nuyu na lu bari mi ngi nuyu njaboot gi ñëpp di leen sant bu baax ndax xam na seen taxawaay xam na seen doxalin itam xam na ne kër barab bi moom ngeen fi nekkal ndax ci barab bi sëriñ bi la benn barab gënu ko ñor bi bii ma yàggoon naa la waxoon na ne bëgg na fee ñëw siyaare si waat teg fi tànkam waaye ba mu koy xalaat rek da tasanteeg liggéey bi ayu ci daal ci boppam mu gën a xat waaye ba tey da koy bëgg bu may yabal ci ñëw gi rek day fàtte na ko fàttali dana ma nuyul ma sëñ Cheikh naka maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm ndax xam naa niñ sàmmi barab ba te barab bu sëñ Tuubaa la kon nag maa ko ànd ak ñoom ñu fay defee maa ngi koy ànd ak ñoom ñëw gi ma fa ñëw gi ma waxoon ne bëgg na ma fay ñëw it nee na ba tey mi ngi koy xalaat ba tey mi ngi ko bëgg xanaa xat-xat yi bëgg na bare rek ndax ba mu ko njëkkee wax rek ata santeeg mu daal di nekk sëñ Tuubaa jóg yombatu ko waaye bërëb bi moom ko ne xam na lim demee ci yoon wi ñëpp fi am yéeg ñëpp fi am jàpp ñëpp fi am cofeel ba tax na kat bu ngeen fi nekkee di ko dundal ne ko sëriñ Sa dundale kon ñëpp leen am ak cant ñëpp leen ameel ngërëm te sëñ Mountakha moo ci raw yàgg nañu ko saare ci seen jëmm yi kon tey la ñu waxaat ne nañ ñëwaat nekkal ko fi jëtu leen ak ñuy am ak cantam ak say ñaan rek sëriñ bi doon la fi barke bi mu fi bàyyi woon ne du fi ñëw mukk du fi jeex mukk waaye muy dolli ko rek barke bu ànd ak ngërëm di fi ñaan jàmm di fi ñaan ak yokk ndax bi mu fi xëyee dem ci liggéey ba barkeel boobu nga xam ne moo fi indi jàmm ji am indi fi xewal gii loolu am loola nu ko may ginnaaw fii la waaji woon dem nag kon fii moom benn fenn jiituwu ci barab yi fenn jiituwu ci moom kon nag yéen ñi ko fi ñaaw nekkal itam waxtu bu nekk mu leen xamal ne li ngeen fi def moom ngeen koy defal ñu ngi koy ànd ak yéen ñu leen di sant ñu leen di gërëm ñu leen di bëggee jërë ngeen jëf mu jëm ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne comme ni nga ko waxee jëmmam ji rek la nekkal fii di ko jaarale ci yow magam ji nga xam ne yéen a bokk lépp te yow it ngeen nekkal fa ñëpp wuutu ñëpp ci seen taxawaay bu mat sëkk ci pegg sëriñ bi lii nag rëy na ci moom lool ndax waxtu wi xam na waajtaayu màggal gi ak la ci aju lépp ba kenn xawu ko tala mën a boole ak lenn waaye nag xam gu mu xam ne kat lii ci waajtaayu màggal gi la ndax seen wayjur ngeen bokk lépp muy sëriñ Saliou moo ko joxoon ndigal ndekam njagam fii la sëriñ bi bàyyi ko woon dem ci liggéey bi kon jàppal bis bi nga xam ne moom la fi bàyyi ko woon ci wéeru tubaab nga xam ne du soppeeku bu ko defee ñu nit ñu wéyal bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi jàppal bu ko defee sa bis boobee nekk moom gàttandu mu nekk gàttandu ci bis bi kon nag muy loo xam ne comme ni nga ko waxee rek ni mu leen fi nekkale ci barab bii ci pàkk bii di ko sàmm bala fi borom digge woon lépp ak si tey ne bi mu fi ñëw way juróom bi mu fi ñëw ci ndigalu Cheikh Amadou Fadal dañ doon Cheikh Amadou Fadal moo fi njëkk a ñëw wara ko xàmmikaay yëpp comme dañ def Poroxaan rek ba xam yëpp yabal ko fi mu ñëw nekk fi di liggéeyal yàlla ak sëriñ bi ba mbir mi agsi ci moom mii tey xaman dëkk bi yooyu jamono ñëwaat fii xam nga ne la sëriñ bi digle woon lépp agsi na fii nag di barab boo xam ne ni nga ko waxee barab bu am wàccuwaay la ci biir yoon bi ndax fii la sëñ bi waajale ci jàkk ji bind xasiida googi nga xam ne ci la ko sunu borom fàggule kaaraangay dem dellu siwaat indi li nga xam ne moom la doon ñaan icandu joohi ilaa xaw mi saadatana loola mooy lu am solo lool waaye mu jaayante woon ak boromam nag ne bu ma dellu see danaa sant nag cant gu méngoo ak loola te bu ma koy defit du ma ca wéet sama ñëpp ak sama lépp ak sama fépp yaskuru sal jalaali wal ikraami insha kuddiye bilan siraam sama fépp fii kon yaakaar naa fa jiitu ci féppam la waaye ba ci bitim réew fépp fu mu am barab bu nekk nee na woon danañ sant waaye sama ñëpp muy wëlëre yi xarit yi
ñoo bokkal pas-pas ñëpp danañ ànd ci cant gi la mu digg woon kon lépp ñëw na kon nag mi ngi lay teg cantuk sëriñ bi ak yeesuluk sëriñ bi ak cantu mbooloo mi mu àndal ñëpp ak bokk yi ci taxawaay bi mu koy taxaw moom ci zahir ak ci baatin ak di ko ci gunge di sàkku rek mu dolli koo ñaanal ba li nga xam ne mooy ndono li nekk fii te ngeen dénk ko mu di ko sàmm ci na ngeen ko bëggee te yàlla musal ko ci am ruur xam ne la sax barab bi moom xasidi ko fi borom bindan sax nee na ku bëgg a mucc rek sax foo nekk na nga ko fa jàng foo nekk na nga ko yóbbaale kon nag fi nga ko bindee woon kon moom alhamdulilah waaye nag ñaan rek kon nag mi ngi sant bu baax di gërëm bu baax loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne moom